salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àddina di dikk Baye Djolof dikk yéen ci suuru koor tey fu ñu dikkee mooy ci célibataire yi réew mu yàqu célibataire la yàq réew mu yàqu mu ne célibataire yi ñoo ko yàq réew maa ngi fees dalik célibataire moo tëgg célibataire sa faala de seen bay moo tëgg célibataire la seen bay Malick Goor célibataire la seen bay tafu Malick célibataire la Alaaji Mburu comme kalam célibataire maa ngi noonu seen bay Alaaji Mburu comme kalam célibataire maa ngi noonu Ibra Ba mbool loxo Birane Diouf yi ay célibataire gënu koo ñaw célibataire bi nga xam ne bëgg ngaa génn ci célibataire soo dee dem aljanna nga préparé moom maa la soxna su ma la mayee soxna incha allah boo dee dem aljanna célibataire bu bëgg nag na posé candidat moo woo leen sama ñu ngi mayee ñi Ami Collé ben ici ku njëkk woote laa koy njëkk may ça ci loolu ne waaw yaayam jàmm alhamdulilah ñu may mayee ñi première baa ngi nii dama leen bëgg génn ci célibataire ndax réew mi yàqu na lu ko yàq célibataire yoo ko yàq ñu ngi fees jël ci réew mi ñoom alaaj muri yi sala ñëppay célibataire la léegi nag dama bëgg nag koo ci bëgg nga wax ma maye leen ngeen sëy ngeen génn ci célibataire man de pare naa moom waaw foofu daan alors ba kaay bu fekkente ne alaaji mburoog may dégg na xool ci sama ñaari éléments yi yéen célibataire laay wax góorgóorlu leen su nga ñëwee ma yombalal leen séeru wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu